jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Baol Info TV maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi nag tey ñu fas yéene seq waxtaan ak Babacar Sarr bi nga xam ne moo yor communication parti Pastef ci Touba ñu fas yéene waxtaane nag lu jëm ci discours à la nation bi nga xam ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb daal na ko yëkkati wax ak askanu Sénégal wax tamit ci ponk yu bëri waaye tamit ci biir waxtaan wi danañu waxtaanee loo xam ne nag ñeel na actualité bokk na ci mbiri Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne nag daal nañu koy jëlee ca palais ba lan moo ciy gis-gisam ak Barthélémy Dias mi nga xam ne recours bi mu defoon ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru cour d'appel daan na ko rejeté. ci lu jëm ci mairie bu Ndakaaru danañu wax tamit ci lu jëm ci député Serigne Cheikh Thioro kaddu yi nga xam ne yëkkate woon na ko ci assemblée nationale jëm ci wàllum kaaraange ci Touba ak coow li nga xamante ni daan na koy jur lu may loolee tamit danañuy waxtaan ci discours à la nation bi wàllum nguur gu bees gi nan la ñuy fexe ba ndaw ñi am liggéey ak yeneen yoo xamante ni aju na ci Babacar Sarr maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziare bu baax Abdou Khader naka yi tey. waaw ñoo ngi sant yàlla naka at mu bees bi. waaw xanaa di ñaanal Sénégalais yëpp rek bonne et heureuse année 2025 yàlla def 2025 dàq 2024 foofu. macha allah. waaw Babacar Sarr yow yaa yor communication Pastef ci Touba laaj bu njëkk bi rek moom mooy jamono ji nag dugg nañ ci at mu yees voté loon nañ leen 2024 dénk leen réew mi ngeen ne ngir ngeen mën a liggéey dëgg il faut ñu jox leen assemblée nationale majorité. askanu Sénégal jox leen majorité bu yaatoo yaatu ci assemblée nationale voté nañu tamit li nga xam ne tey mooy loi de finance rectificative bi voté nañ ko jàll na loi de finance initiale bi voté nañ ko maanaam nattal nañu leen daal koppar yi nga xam ne moom ngeen fas yéene liggéeyee ci 2025 bi lu jëm ci wàllum haute cour de justice bi tamit taxawal nañu ko jamono ji lan moo des Babacar. waaw comme ni nga ko waxee rek dañ ciy profité di remercier ci sénégalais yi ndax sénégalais yi ñoo ñu voteel massivement bañ jàll premier tour sénégalais yi aussi ñoo ñu voteel massivement bañ am majorité à l'Assemblée nationale comme ni nga ko waxee donc projet de loi initial bi yëpp voté nañ ko nattal nañ li nga xamante ne moom la ñu war a doxalee ci année bi donc li ci des mooy 2025 bi jublu si liggéey bi te incha allah ku xool président de la république ni mu waxee. nga déglu aussi le premier ministre li mu waxee ci DPGM bi nga xam ne ñii moom wax dëgg yàlla takk nañ seen digg te ci liggéey lañ jublu te incha allah fii ak weer nit ñi dinañ gis loo xamante ne dina dal seen xel incha allahu rabbi. d'accord Babacar lu jëm ci wàllum reddition des comptes maanaam leeral yéen ne ngeen reddition des comptes moom ngeen di def comme ni nga xam ne tey moom la ko askanu Sénégal. sàkkoo waaye ci opposition bi ñenn ci ñoom dañoo njort ne wàllum fayantoo wàllum règlement de compte lan moo ci sa gis-gis. waaw xam nga bu fekkoon ne ñun règlement de compte moo nekk suñu xol wala moo ñu yitteel tey bëri na ay responsable politique yu APR yoo xam ne tey ñu ngi wër di dox seen soxla kon ñu ngi ci kaso bi parce que mënoon nañoo def ni Macky daan def mooy jàpp la tëj la ci kaso bi ba pare doog a wëri la nga sàcc wala doog a jéem a génne ci la nga sàcc ñun duñ def loolu ñun il faut que ñu génne mu leer ba pare ñu convoqué ci convocation yi ci lu leer nañ ñu lay tege. bu fekkoon ne revanche kese moo ñu ñor kon tey am na ñuy taxawaal ñoo xam ne heure bi ñu ngi ca kaso nañ waxante dëgg rek. benn bi aussi bu fekkoon ne aussi revanche moo ñu ñor haute cour de justice gis nga ci ay opposants yoo xam ne nekk nañ ci ay membres Abdou Mbow. gis nga mu ngi si biir donc loolu bu fekkoon ne revanche moo ñu ñor duñ ko defee noonu et puis bu fekkoon revanche moo ñu ñor mën nañoo déclarer CREI parce que CREI ñëpp gis nañ ni muy doxe dala naa jàpp tëj la na la lii nga yor waxal foo ko jëlee pourtant loolu moo gën a yomb de ci ku bëgg a def revanche parce que ñun ñëpp xam nañ ne ñi fi nekk ay responsable APR ñoom ñëpp ay milliardaires lañ bu ñu neexoon dañuy indiwaat CREI jàppale dugalee ci kasaf ñeel wax leen fi ngeen jëlee seen milliards yi loolu moo gën a yomb ci kuy def revanche. mais est-ce que yéen jàpp ngeen ne nguur gi fi jógee di nguurug Macky Sall gi dañoo luubal alalu réew mi dañoo yàq réew mi ndax ñenn si yéen gis-gis boobu la ñu am ku ci mel ni premier ministre Ousmane Sonko. waaw mais loolu moom xam nga ay fee la yoo xam ne ñëpp ñu ngi koy gis te incha allah comme que haute cour de justice bi taxaw na bu ñu yàkkamti nañu toog xaar parce que am na loo xamante ne man d'accord ma sax ñun ñi nga xamante ne ay militants lañ ñuy tëb di wax de gauche à droite am na juridiction boo xam ne taxaw na
am na ay moyens yu mën a saytoo ba gis ñi sàcc ak ñi sàccul taxaw na nañ ko may tuuti temps bu ko defee Sénégal yëpp xam bu boobaa nañ xam ne bii nii du yëfi politique mais yëfu droit la yëfu justice la lu leer naññ la moo tax yooyu moom mel ni daal li may woo mbokk patriote yëpp nañ ci maandu am nañ kuréel gu taxaw nañ bàyyi liggéey bi yëpp ak kuréel gi lépp loo xamante ne cours boobu lépp loo xamante ne war na koo leeral war na koo démontrer ci ay pièces ak lépp dina ko démontrer incha allah. Babacar lu jëm ci wàllum kër gi nga xam ne ñoo ngi wax ne njiitul assemblée nationale moo ca doon dëkk ci Dakar ñu gis ne kër googu dañu wax ne dañu ko daal di jaay wala dañu ko daal di weccoo am ñu bari ci Pastef ci cadre yi ñaawlu ko yow ban gis-gis nga ci am lan moo ci sa xalaat. waaw moo lay wan ne ñoom waa APR chaque fois ñu weddi waaye dëgg day feeñaat ba ko Ousmane Sonko waxee le premier ministre Ousmane Sonko gis nañ Abdou Mbow mu génn weddi ko mais gis nañ papier yu fuité waat waaye nag carrément lii lu ñu weccoo la donc ñun dañu war a xam ne Ousmane Sonko lépp lu muy tëb di ko wax ci ay njuuj njaaj yoo xam ne ancien régime bi def na ko da koo teg ci lu leer naññ Ousmane Sonko ba mu nekkee opposition la daan wax muy leer tàkkantuma tey ba mu nekkee premier ministre jàkkaarloog papier yi nag wax dëgg yàlla kon lu mu leen wax rek ba nit ñi jàpp ne tew ko ci teeyu bakkanam déedéet dafa yor ay papier yi la nañ parce que posture bi mu occupé tey moo ko mooy il est le premier ministre am accès fépp kon lu mu wax rek nañ jàpp ne loolu moo am da ko weddi tamit ëllëg dëgg dina feeñ voilà. d'accord Babacar démb ci discours njiitu réew mi gis nañu mu kañ bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy tirailleurs sénégalais yi ñu gisoon fan yi ñu génn ku mel ni Cheikh Omar Diagne yëkkati woon ay kàddu ne tirailleurs sénégalais yi ñu baal ma si kàddu gi ay traître lañ yow tamit nga bokk si ñi nga xam ne ñaawlu woon nga kàddu Cheikh Omar Diagne yooyu tey jëlee nañ ko ci palais bi lan moo ci sa yëg-yëg. waaw je pense que xam nga mënoo nekk ci benn gouvernement di liggéey si benn état yow moom dafa def d'abord première erreur bi mu njëkk a def mooy gis nañ ko fii mu soofantal wala wane na bind yi nga xam ne suñu mag ñi bind nañ ko fi lu parfait quoi ba mu ko fi defee ñëpp ne ko lii du wax yoo xamante ne luy defar la du wax yoo xamante ne lu baax ci cohésion sociale bi la ñëpp jàppee ko erreur mais demaguñ sax même pas 6 mois nga ñëwaat état bi célébrer les tirailleurs jël ab bés muy 1er décembre ñu ne jour bi dañ koy def férié pour rendre ci hommage les tirailleurs ñu gis li ñu organiser lépp yow nga ñëw toog bëgg a jàppewaat ñun ñu ay traître lañ xam nga nag erreur kenn du ko multiplier par 2 boo defee benn mën nañ jàpp ne erreur la mais boo defaatee dañuy jàpp ne yow saboteur nga wala yëfu maa tey ngay def donc le président de la république en tant que président jël na ay responsabilités yu mat sëkk parce que tamit mooy fulla mooy fayda nit boo àndeek ay nit ci nen da ngay mën a ànd ak ñun ci loolu d'autant plus que li nga wax yow dañ ko tegul fenn histoire wanewul ne tirailleurs yooyu ay traître la histoire wanewu ko man article bi ma def Sénégal expliqué naa ko ci donc nañuy maytu loolu comme que nag def na erreur defaat ko répété ko yëfu maa tey la le président il a pris ses responsabilités changé na ko teg na fa keneen mu jeex tàgg et on continue voilà. d'accord président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Babacar wax na tamit ci lu jëm ci événement yi nga xam ne moo fi amoon ci atum 2021 mu jàpp ne événement yooyu kenn mënu ko fàtte ndax nee na li nga xam ne mooy Thiaroye 44 nga xamante ni ëpp na 80 ans nee na comme Thiaroye 44 lañ mënut a fàtte asama événement 2021 yi nga xam ne moo fi xewoon ñu jàpp ne daal ñi ci laale dinañu leeral lan moo ci sa xalaat ak loi amnistie bi nga xam ne pour ñu leeral loolu il faut ñu dindi loi amnistie bi. mais wax na dëgg parce que li ko xewoon ci mars 2021 loolu injustice waru koo gënu koo màgg parce que ay nit yoo xam ne dañoo jóg pour xeex injustice nga jàpp ci blessé ci nombre boo xam ne kenn xamul nan la toll rey ci ñoo xam ne kenn xamul nan la toll yóbbu ci kese ñoo xam ne kenn xamul nan la toll te pourtant ñooñu injustice lañ doon xeex boo demee dans les pays développés manifestation day am mais nit ñi dañuy dem ba jël seen dënd yi teg ko ci dëndu policiers yi te dara kenn duñu gaañ kenn duñu rey kenn mais ça ne veut pas dire que manifestation dafa war a am rek war nañ ci rey nombre bu toll noonu war nañ ci blessé ñu toll noonu war nañ ci yóbbu kese ñu toll noonu donc loolu mi ngi doog a am Sénégal nañu waxante dëgg mi ngi doog a am Sénégal comme que mi ngi doog a am Sénégal nag te ci injustice lañ ko tegoon yoon la ñu lijjanti ko ba mu leer nañ loi d'amnistie bi Macky
moom moo jël loi am forcé ko nit ñi pour protéger boppam ak protéger ñam doon sant ay ñaawteef ñun mësuñu ko wane defal loi amnistie pour Sonko génn Sonko mësu ko wax defal loi amnistie pour ma génn loi ba ba mu koy def c'était pas pour génne Sonko déedéet c'était pour moom mu protéger boppam protéger nam doon defloo ay ñaawteef comme que ñun nag mësuñoo nekk demandeur mësuñu koo sàkk ci moom li logique mooy comme ni mu amee rek ñu demander à ce que ñu abrogé ko mu jeex tàkk. d'accord Babacar loi amnistie bi ñu abrogé ko dindi ko fi tey nguur gu bees gi am koppar yoo xam ne maanaam xaalis boo xam ne moom la jël pour jàppale ñi nga xam ne ñoo lore woon ci événement yooyu waaye dañoo gis ne coow dafa am ci ñenn ci Pastef ci militants yi ñoo xam ne seen gis-gis yi waroowuñu yow ndax sorte yooyu nga xam ne ñu bari ci Pastef yi rawatina influenceurs yi def nañu ko ku ci mel ni Diop Taïf ak ku ci mel ni Azoura Fall ndax yow da nga koy rafetlu. non dafa koy ñaawlu du ma ko rafetlu parce que parti boo si bokkee yow man nga ne yow parti bi nga bokk mooy contrôler état bi dafa am loo xamante ne ñun dañoo war a tey booy damay dox encore une fois nañu tey gis nga boo gisee loo xamante ne comprendre ko jegeel ji nga xamante ne ñoo ko yor nga demander ay explication ñu expliquer la mu leer moo gën nekk ci rajo yi ak ci télé yi di wax loo xamante ne comprendre si dara loolu dama koy ñaawlu mbir du doxee noonu. loo comprendre da ngay dem ñi nga xam ne ñoo ko yor nga laaj leen. ndax yow jàpp nga ne leeraange am na ci. non li leer ba leer mooy liñ ko dafa leer naa bu dee 108 millions yi loolu ci ministère de la famille et des solidarités la jóge liñ si jublu mooy gérer yenn frais médicaux yu certains blessés yi te loolu kuréel googu noonu ministère bi ak direction. mooy fàttali direction bi duñ ko kiiwee bu Matar Sène jiite. ñoom traité nañ ci 112 dossiers médicaux. traité nañ donc loolu c'était pour les blessés. waaw mais man mën naa dem kaso aw ma benn blessure ma ne man damay am lu may laaj lan laay laaj damaa blessé man maa blessé. man mi demoon naa kaso keneen ak keneen demoon nañ kaso mais nekkul da ngaa demoon kaso da ngay génn sama wàll loolu c'était pour les blessés. ñi nga xamante ne am nañ ay dossiers médicaux yoo xamante ne moom lañ doon gérer ñooñu lañ doon rembourser ak indemniser à travers ça bu dee benn enveloppe bi nga xamante ne mooy 5 milliards yi enveloppe boobu c'est pour indemniser les victimes mooy ñi nga xamante ne yàqule nañ ci manifestation par exemple borom station bi nga xam ne yàqul nañ station état bi indemniser ko. xam nga loolu bu ñu koy def loolu mooy wane justice sociale lañ bëgg parce que am na ñu bëri ñoo xam ne yàqal nañ leen bokkuñu Pastef mais nag lii yoon mooy ñu indemniser leen. loolu mooy wane ni affaire yi nekkul lu ñuy séddoo entre ñu waa Pastef il faut que booy yi ñu def ndànk ñoom tamit. ñu def ndànk quoi bu ñu waree laaj ñu dem laaj li ñu war a laaj mais nekk ci réseaux sociaux yi coow et tout ça fajul mbir mi. léegi sànq yaa ngi wax Matar Sène moom ban rôle la ci moom moo yor protection sociale et solidarité nationale. voilà moom xam nga moom sa direction dafa nekk sous la tutelle du ministère de Maïmouna Dièye. ministère de la femme ministère de la femme et des solidarités. et des solidarités oui. donc ñoom moom direction ci ministère boobu la rattaché wu quoi. donc souvent ñoom ñooy gérer loolu moom ministère am mooy gérer bourse familiale ak yooyu yëpp moo koy gérer quoi. donc ñoom ñooy yëngatu si yooyu. ok. mais ñoo ngi wax ci comité bi sax que ne am na yeneen ministères yoo xam ne ñoo ngi ci pour affaire enquête yoo xam ne pour même ministère de la justice am fa élément yoo xam ne pour ñu xool saytu effectivement ñan ñoo war a am ci ñoom la ñu war a jàppale ak ñoo xam ne bokkuñu ci. non xam nga sëñ Abdou Fall xam nga Ousmane Sonko ak Diomaye gis nga seen jubal jubanti bii bu ko nit ñi jàppee slogan kese déedéet lu leen ñor la lu ñuy doxee la lu ñuy waxee la gis nga fii moom incha allah dara lu dem du fi am lépp pay leer ko xam Sonko rek xam ne lu jëm ci wàllu xaalis ak wàllu séddale ak wàllu leeral moom incha allah waaw lépp luñ ci def dërëm buñ ci dugg dinañ wane fan la dugg ko yor kan lañ ko jox tout ça loolu moom bu ci am sax xalaat. démb de président wax na ci wàllum corruption ak ni mu taxawee pour xeex ko. non dégg nga dama ne la jubal jubanti bii ku xam dëgg ñaari ñi Ousmane Sonko ak Diomaye di nga xam ne wallaahi la azim du loo xamante ne dañ koy wax nii rek pour la déedéet luñ nar a doxee la luñ nar a waxee la. loolu moom du si kenn am xaar na yàlla.
jàpp nga ne daal dina nekk loo xam ne lu leer lay doon. non Ousmane Sonko boo gisee bureau mu teg fa photo yi ñi nga xamante ne ñoo gaañi ci manifestation yi loolu dafa am lu mu si jublu mooy à chaque fois acte bu muy teg rek mu fàttali ko ñun parce que ñun dañoo jaay seen bakkan ngir projet bi. donc kenn du fi nekk di noos wala di def loo xamante ne ay seddu la ci ndoddu ñooñu. déedéet xalaatuñ ko sax. d'accord léegi Babacar lu jëm ci wàllum plateforme bi président di wax démb liggéeyal sa réew ka ne léegi dañu bëgg a fas yéene taxawal daal def li nga xam ne mooy appel à la candidature. ndax jàpp nga ne weesuwul. non loolu déedéet weesuwul li fi nekk ci ay poste yoo xamante ne kenn daa xam lu mu toll. dama ne la loolu mooy wane na encore équité sociale ñun la ñuy dox xam nga ñun bu ñu neexoon ñu def comme Macky di xool ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñun ak ñoo far ci ñun ñu fexe ba ñooñu am liggéey ñeneen ñi duñu am chance pour mën a am liggéey parce que faruñu ci woon ñun mais bañ a def loolu moo tax ñu teg plateforme bii nii muy plateforme liggéey sa réew ba defee képp koo xamante ne bëgg ngaa déposer nga déposer boobu yaa xam foo bokk nag boo waree ba appel à candidature amee nga war a dem bokk ci affaire yi am nga liberté wu dem ci plateforme bi déposer te bu sa dossier matee nga ëpp fa niveau incha allah dañ lay jëm donc loolu mooy war na ñun nekkuñu fi naan waa Pastef la ñuy seet ak ñi nga xam ne ñoo jege woon Pastef déedéet équité sociale la ñuy doxal ñëpp ñooy yem même chance pour am liggéey. waaw de gis naa lu jëm ci wàllum cos pétrogaz que président wax na ne maanaam nguur geeg opposition beeg société civile bi. ak ñi nga xam ne faruñu fenn ñëpp ñoo siy sóobu. mais loolu moo lay wan ne transparence rek xam nga fi mu ne nii dañu am ñaari ressources yoo xam ne dafa nar a génne xaalis bu bëri muy pétrole muy gaz gis nga nguur gi nii bu fekkoon di njaaj kon cos pétrole gaz boobu képp kuy opposant doo fa jege bay xeeñtu bay xam sax lu fu xaalisu pétrole beeg gaz biy jëm képp ku nekk société civile doo fa jege kon suñuy militant ak suñuy membre ak suñuy responsable lañ fay teg. ñuy njuuj njaaj di sàcc te kenn du jël mais dexewuñ noonu li ma la wax rek jubal jubanti bi du ay caaxaan nee nañ dañ koy ubbil opposition bi ubbil ko société civile xam nga ne foofu dañ fay def lu leer ndax fooy sàcce kat doo fa dugal sax opposant muy xool di gis ñi ngay sàcc nañ waxante dëgg rek. d'accord donc ñun ñëpp xam nañ ne jubal jubanti bi du ay caaxaan. waa léegi est-ce que Babacar tey maanaam yéen ñi nga xam ne yéen la ñu dénk réew mi tey. ndax jàpp nga ne bu rapport génnoon tey rapport Cour des comptes wala rapport OFNAC wala rapport inspection générale d'État ñu tudd ci benn ministre wala benn directeur ndax jàpp nga ne kooku dinañu dindi ndomba tànkam yóbbu ko fa mbax na doone benn. barki Serigne Touba awma si benn xarma yàlla Ousmane Sonko xam nga nit à chaque fois bu la waxee li nga xam ne moom lay def wax la li nga xamante ne moom la nar moom amatul problème Ousmane Sonko li mu leer wax na li mu nar wax na ko leer na nañ nee na protégé wul kenn amul Pastef nga bokk amul koo bokk képp ku ñu njaaj képp ku détourné xaalisu réew mi yoon dina daal sa kaw loolu daf ko wax mu leer nañ te barki Serigne Touba noonu la koy defee parce que tamit nañ waxante dëgg. waaw d'accord léegi nañu yónni yàgg xool. très bien. d'accord léegi wax na tamit lu jëm ci wàllum concertation waxtaan ci acteurs politiques yi ndax gis nañ ne parti politique yi dafa bëri effectivement loolu tamit mooy loo xam ne nemmeeku nañ ko ci Sénégal. mais c'est normal gis nga nombre de partis politiques il faut ñu xool nuñ koy jéem a rationaliser parce que tamit Sénégal da ngay gis ñoo xamante ne bëgg tur ak bëgg gis leen ma day tax ñu tëb dem créer seen parti bi ñuy créer da léegi leer nañ ñoom ku nekk seen famille sax am na si ñoo xam ne dañu leen voté loolu nag daf ñuy indil ay problème bu élection ñëwee. nit ñi indilee problème mooy dañuy am confectionné ay liste ça coûte des milliards te yenn yëfu caaxaan la nag wax dëgg yàlla yow mi nga xam ne yaa créé parti sax xam nga ne sa parti bi du signifié wul dara loolu nag du yoon donc il faut que ñu rationaliser parti politique loolu moom c'est une très bonne idée bu ko defee au moins élection bu ñëwee ñu mën a économiser ci tirage bulletin yooyu. d'accord léegi Babacar Barthélémy Dias. Cour d'appel rejeté na recours bi mu defoon ginnaaw bi ñu ko jëlee ci mairie Dakar lan moo ci sa xalaat ak ñi nga xam ne ñooy farandoy Barth yi jàpp ne règlement de compte la bu Ousmane Sonko am ak Barthélémy Dias. non Barthélémy Dias moom ak ñi mu àndal yëpp xam nañ ne règlement de compte amul ñun bu ñu bëggoon def règlement de compte ak Barthélémy Dias du bokk ci élection yi ndax amoon na condamnation définitive ci affaire yu njëkk a jëf bu yàgg kon ñun bu fekkoon dañoo bëgg rek mu bañ a bokk ci élection yi da ci du sax bokk ñëpp xam nañ ko mais nag bañoon comme li nga wax nit ñi yaakaar ne ay cindri la wala ay règlement de compte la moo tax ñu bàyyi ko mu bokk
te xam nañ ne bu bokkee Dakar Géemu Yaakaar sax dañ ko fay gaye te noonu la demee fii ñun amuñu benn règlement de compte bu ñuy defal kenn l'essentiel daal mooy leen justice lépp lu mu war a def comme na Macky daan def buñ ko def moo jël suñu cooñ bi teg ko ci déedéet justice ci ku mu war a dal sa kaw dañ koy bàyyi mu dal sa kaw dañoo jox liberté entière à la justice pour mu liggéeyam justice nag buy liggéeyam bu kenn jàpp ne Sonko ak Diomaye ñoo nekk ci ginnaawam déedéet te bis dina ñëw ñaanuma ko yàlla ñi nga xamante ne ñoo bokk Pastef képp ku ci def nit ñi nañ xam ne justice bi ngi def liggéeyam mais Sonko ak Diomaye am yoonam nekk ci. d'accord Babacar Sarr yow yaa yor communication parti Pastef fii nga xam ne nag moom mooy Touba. yéen Pastef dañ leen di faral di tudd léeg-léeg ci ay coow. wala bu kenn yëkkatee kàddu ci yéen muy far di jur nag ab polémique maanaam ci wax ju bëree bëri. bi ci mujj mooy député Serigne Cheikh Thioro ci assemblée nationale dafa wax que ne civil mënul régler moroomu civilam ba Ousmane Sonko mi doon def déclaration politique générale joxe ci xalaatam mais ñu gis ne coow am na si yow sax yëkkati nga ci ay kàddu que ne yéen waa Pastef du ngeen ay doxandeem ci Touba ba lu ñu jël daal leen koy teg seen ndodd. waaw xam nga dafa am souvent milieu politique bi nu muy doxee souvent nit bu waxee yow boo àndul ak moom il faut nga xool waxam jooju noo koy jëlee ba saltel ko ba manipuler ko ba tout ça moo tax gisoo ñi siy wax ñëpp phrase boobu rek la ñuy jël di ci wax mais sëñ Cheikh Thioro lu mu wax dafa leer daf ne Touba dafa am insécurité te ñun ñi ñëpp xam nañ ne Touba dafa am insécurité waa marché Mame Seynabou Ndiaye bee marché légume bi ña fa nekk xaaj yëpp bu ñu ñibbi lañ leen di dogaale donc li mu laaj état juste mooy jooy yi nga xam ne waa Touba ñu ngi koy jooy ci manque de sécurité mu laaj état mu ñëw saafara ko donc loolu nit ñi ñoo ko bëgg a wëlbati bëgg ko yóbbu problème bi ci problème mu Baye Fall dañoo gérer sécurité nañu bàyyi yenn yooyu ñuy def quoi. te ni ma ko waxee rek ci émission bi ma doon def démb gis nga ñun ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi Touba ñun mënuñu am problème ak Baye Fall mënuñu xalab Baye Fall parce que Baye Fall ku leen xalab xanaa da ngaa bëgg a xalab ku leen fi teg te ki leen fi teg sant leen liggéey mooy Sëñ Muntaxa donc ñun ci dëkk bi lañ dëkk xam nañ dëkk bi nu muy doxe war mooy dëkk bi kenn duñu ko jàngal ñaareel ñun Pastef Touba ñun ñu ngànk liggéey bi ñun ñëpp A ba Z fii lañ juddoo fii lañ yaroo xam nañ dëkk bi bu baax a baax seen Cheikh Thioro moomu non seulement dafa bokk ci Mbàkke gi waaye maamam moo nekk premier chef de village ci Touba boo jëlee Baye Djili Gaye bi yor massification bàyyam sëñ Moustapha Gaye moo jiite woon Cheikh Daara Xuddoos yëpp nga jël man Touba gi laa dëkk du ma fi mu doxandeem boo xamee sëñ Mourtala Fallou Mbacke fi mu dëkk foofu mooy centre ville Touba étage bi tim rond point boobu mooy sama kër papa man ñun duñu ay doxandeem ci dëkk bi foofu xam nga ne moo ku fa dëkk magum murit la ku nekkul magum murit mënoo am foofu da ngeen a jàpp ne dafa am ñuy politique ñoo xam ne ñoo leen bëgg a diaboliser. non soo déggee xam nga parfois erreur daf lay jàpp parce que man da ngay gis man par exemple nga toog nit romb laa ne maan yéen gëmoo leen sëñ bi wala yéen sàmmoo leen waroon ay dëkk bi wala yéen gëmoo leen Baye Fall wala ngeen di xeex Baye Fall mel ni ñun dañoo nekk ay étranger yu jógee fële xamuñu Touba ñun suñu frères yi nekk ay Baye Fall ñoo am ay mbokk Baye Fall dëkk ki Baye Fall ñenn ñi ay Baye Fall lañ ñoom ci bopp sax ay Baye Fall lañ am ay sëriñ yu Baye Fall nga bëgg a taxaw ñun bëgg ñoo classé ñoo xam ne daal ñun dafa mel ni xamuñu luy murit wala xamuñu luy war may dëkk bi wala xamuñu luy Touba parfois dafay ay daf lay jàpp quoi. léegi Babacar manipulation la wala dañ leen a bëgg a jaxase ak Baye Fall yi wala dañoo bëgg lu xew. xam nga sujet bi dafa sensible xam nga en politique souvent boo gisee ñi bëgg a jaxase ñëpp dañuy dem ba xool sujet bu sensible wala affaire bu sensible ñu laal ko pour jëm laa jaxase ak ñooñu xam nga Touba Baye Fall yi li ñuy def Sëñ Muntaxa moo leen ko sant. léegi boo jëlee nit na ko yow da ngaa contre Baye Fall indirectement yow da nga kaa bëgg wax yow da ngay dingat Sëñ Muntaxa ñii def yëpp loolu la ñu tudd. mais man gisuma sax Baye Fall yi ŋàññi Sëñ Cheikh Thioro. ci wax ko ŋàññi parce que xam nañ Baye Fall yi xam nañ ñuy wax ni politiciens yi la de politiciens yi ñi nga xam ne dañoo bañ Pastef mais Baye Fall yi xam nañ bu baax a baax Baye Fall kenn du leen intelligent te kenn du leen utiliser di leen politique Baye Fall yi moom ko yaakaar na leen utiliser pour sa combat politique am ci victoire bàyyi boog dem tëddi ñoom du ñu ko nekk kenn mënu leen ndax kenn mënu leen utiliser. d'accord léegi Babacar bëri na ay dige yoo xam ne dige woon ngeen ko ci département bi ngeen di campagne. ndax loolu ba léegi yéen a ngi koy bàyyi xel. déjà de am na ñaar yoo xamante ne déjà taxaw na yoo xamante ne wax dëgg yàlla ñun waa département Mbacké waxtu ñoo am lu ñuy wax benn bi mooy le grand transfert d'eau
mooy ndox mi nga xam ne moom la ñu war a andi fii pour Touba am ndox mu neex xam nga Touba demande sociale bi fi gën a ëpp doole mooy ndox mu neex Senghor jaar na fi joxuñu ko Abdou Diouf jaar fi joxuñu ko Abdoulaye Wade jaar fi joxuñu ko Macky jaar fi joxuñu ko ñii amaguñ fi 6 mois barki démb laa lay wax de fa lañ moom lañ signé fële Super Diamniadio convention bi nga xam ne d'exécution bi nga xam ne mooy indi ndoxam Touba signé nañ ko ba pare. mooy autoroute de l'eau bi projet boobu. waaw mu ngi doon léegi loolu xoolal loolu doléance boobu koo xam ne dafa gudd sax 7 mois indi la loolu beneen bi mooy fii ci département Mbacké boobu tamit signé nañ ko mooy dafa fi benn usine boo xam ne mooy assemblée voiture militaire projet de 38 milliards la ñaata nit la mën a employé ci ay waa Mbacké waa département bi kenn xamul nu mu toll loolu donc ñaar yooyu donc en moins de 1 an war naa tax waa département Mbacké xam ne régime bii wax dëgg yàlla ku leen jox cër la ku leen yëg. d'accord mais Babacar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee ci Touba wax na ko Ousmane Sonko wax na ko ministre Cheikh Tidiane Dièye wax na ko waxoon nañ sëriñ bi ne ko dinañu indi projet ndox mu neex Touba loolu tegee nañ ko nii yemb na 2025 bi dañ koy commencé léegi. dafa am leen lu ci yokkoon waaw non signé nañ ko mais dama ne dafa am leen lu ci yokkoon. wàllum assainissement Touba ndax Cheikh Tidiane Dièye ne woon na nawet bee passé du seenum nawet ndax assainissement boobu tamit yéen a ngi koy sóoraale. bokk na ci projet yi nga xamante ne sumb nañ ko pour Touba à part grand transfert d'eau boobu assainissement bi tamit bokk na ci projet yi nga xamante ne yu urgent la yoo xamante ne sumb nañ ko pour Touba te comme li ma la wax rek xam nga comme que ñun ñu ngi ñuy doog a nattal nañu waxante dëgg ñu ngi ñuy doog a nattal parce que ñun ba ñuy démarrer en avril. fekk nañ régime bi fi nekkoon consommé presque 50% ou 60% budget bi donc ñun ñu ngi doog a nattal comme ne ko ñu ngi doog a nattal dama ne Sénégalais yi maa ngi leen di jox rendez-vous de 31 décembre 2025. bu boobaa. plateau yi dina neex trop parce que dinañ mën a wax loo xamante ne def nañ ko fi en un temps record incha allah. d'accord jërëjëf Babacar Sarr ñu lay sant di la gërëm. jërëjëf sëñ Abdou Khadre